أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على طلحة الحق بالحق من لا نور إلا نوره ولا مدد إلا مدده ولا وجود إلا وجوده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة تعرفنا بها إياه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اغفر بهذا المحضر وتعطفي بنظرية تأتنا بظهر وبعد أنا الحضرات السلام عليكم ورحمة الله. ñu bëggoon tàmbali dars bi nga xamante ne rek Baye mi ngi si tagg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te Baye moo waxoon ne na ngeen di waxtaane Cheikh Tidiane waaye rawat na si weeru koor kon moo taxoon ñu bëgg barkeeloo si koor gi waxtaane Cheikh Tidiane muy firi bayti Baye yi nga xamante ni mi ngi ko bind si Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. bismillah ko ñu tàmbali. Baye ne naa la am na Tidiane Abul Abbas yi maanaam Cheikh Tidiane moom la daan ku ñu yàlla Abul Abbas dañoo tàmmoon di ku ñu yàlla ñi nga xamul ñoo tudduti Ahmad yëpp ñu leen di ku ñu yàlla Abul Abbas comme ni ñu ku ñu yàlla woon ñu tudd Ibrahima ñu leen di wax Abu Ishaq. moo tax mu ne naa la Tidiane Abul Abbas yi mu ne Cheikh Tidiane yi am na ayaat yi ay kawteef xat faasa texee na ci sax min ci kawteefam yooyu xutubun ay xutbu bil karamaat ci karama Cheikh Tidiane yooyu noonu waaw sax boo demee bàyyi si benn xas bi naan kaana li cheikh yi min karamaat xaw mi baahiraati daa bi hasar maaw waaw mu ne Cheikh Tidiane nekk na karama bokk na ci karama Cheikh Tidiane lépp mu fekkoon mu lëndëm rek moom leeral na ko kon boo xoolee Baye mi wax karama yu bëri foofu ci Cheikh Tidiane. ba tey mu ne li Aïcha al faqru mu ne puukare ñeel na yaa Aïcha mi nga xamante ni moom mooy wayjur bu jigéen bu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne la Aïcha al faqru isjaat bi Seydina puukare ñeel na suñu yaay Aïcha mi nga xamante ni moo ñu dikkee sang bii nii muy Cheikh Tidiane. mu ne xutbul xutub bi Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom mooy xutbu yi faridan ku wéet fi maqaamaat ci maqaamaam boobu waaw xutbul xutub bi boo xoolee maanaam xutbu yi yëpp dañoo am xutba dafa mel ni comme ñun salaay salaam rek ñi xulafaa ar-raashidi nekk woon ay xutbuum Abu Bakar Omar Ousmane Ali comme niñ nekkee xutbu yéen salaay salaam nekk taxaw si ñoom di taxawaay si ñoom di comme taxawaayu faru jaamiyam bi kon Cheikh Tidiane tamit moom ay saxaabaam bu ñu nekk xutbu wala boog xutbu yi bu ñu dee xutbu Cheikh Tidiane mooy taxawaayu faru jaamiyam bi nga xamante ni moom mooy xutbu yi moo tax mu ne faridan fil maqaamaat ba pare ku wét si maqaam la mu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu tax Cheikh Tidiane wét boobu mu wét si maqaamam demoon na boo wax ni fii ñu ma suul sax maanaam fii ñu may suul kuñ fa suul safara nga jëm ak boo demee ba egg si maqaama tasrif sax wala maqaama tarbiya boo fa eggee sax fuñ ma suul buñ la fa suulee safara nga jëm. ñu ne ko Cheikh Tidiane loolu moom yéeme na ni xanaa loolu yaa ko tànn wala mu ne de tànn ma ko maqaama bi la waaw maqaama bi kon yàlla dafa fiir ci maqaama Cheikh Tidiane ba nga xamante ni sax fuñ ko suul ak maqaam boo mënti yegg sax buñ la fa suulee nga dem safara waaw kon maqaam bu fiir la moom Cheikh Tidiane. ma da bàyyi na ko ba tey xatmul wilaayati Cheikh Tidiane moom mooy xatmul wilaayati moom mooy sultaanul wilaayati ba tey moom mooy ki nga xamante ne xatmul wilaaya maanaam moom moo tëj wilaaya waaw moo taxoon Cheikh Tidiane ne laa yasribu wala yasqa illa min bahrina wala boog laa yasribu waliyun wala yasqa illa min bahrina benn wali yu dootul naan wala ngeen naan lu may suma géej man Cheikh Tidiane ndax Cheikh Tidiane moom moo tëj wilaayatu waaw moo tax mu ne ba tey sultaanu wilaaya Cheikh Tidiane moom mooy sultaanu wilaaya moom mooy baawul wilaayati ba tey moom mooy buntu wilaaya miftaaxul wilaayati moom mooy caay ba tey waaw te Baye biñ ko laaj si xatmi Cheikh Tidiane Mouhamed Misri ma soo ko laaj ay questions yu mu ko doon laaj bokkoon na ci ba mu ko laaj ci wàllu xatmiya bi ak katmiya bi ba muy wax si xatmiya bi def na ko martabal si wilaaya fii daairatil sifati maanaam martabal si wilaaya ba pare maanaam si daairatil sifa si pay bi melo xaali kaw ni fii naa ibn Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaam dafa sës rëkk nekk si ñun sallallahu alayhi wasallam fa huwa
mu biddu jamiul awliyaay moom mooy tëbb mbooleem waliyu yàlla yi waaw comme ni sallallahu alayhi wasallam di tëbbee yonent yi muy ñu solo ak ñu yónni moom noonu la Cheikh Tidiane di tëbbee mbooleem waliyu yàlla yi muy xutbu yi ak aarifin yi waaw kon moo tax mu yëg maqaama xatmiya boobu moom moo waral mu mën a tëbb mbooleem wilaaya mbooleem waliyu moo tax bàyyi na ko li zaaka himtu lii moo tax nag mu mujjee gëlëm nag xaraaman si cofeel min ma wadati si bëgg bi ma bëgg Cheikh Tidiane tanta duni safaraati kulli awxaati mujj gi fa ma fekk rek maa ngi bindi di fiiru ngir lan maanaam gëlëm di ma bëggeel bi nga xam te moom ma gëlëm loo si bëggee ma bëgg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba mujj gi foo ko fekk rek ma dal yaa ngi wàcc muy fiiru rek ndeysaan di kii waaw di fiiru comme ni ko wali yàlla defee yenn saa yi ma dal yu diis wàcc da nga gis ñu bindi waaw bindi boobu ñuy bindi moo tax mu ne ak samtu maa ngi giñ nag bi tuuri maa ngi giñ si jabul tuur te yàlla moo njëkk a giñ si jabul tuur ndax yàlla moo ne woon wa tuuri wa kitaabin mastuuri fi raqin mansuuri wal baytin maamuur waaw bàyyi ne waat ak sant bi tuuri maa ngi giñ si jabul tuur an na cheikh yox mi la nii Cheikh Tidiane xen na ma li nga xamante ni man dakk anhu Hunaynin kal xubaaraat buñ ko xeñoon jabalu Hunaynin mu mokk ba mel ni doom kon Cheikh Tidiane li mu ko xen gis na dëgg kon bàyyi moo xenu mbootu Cheikh Tidiane ndax nee na Cheikh Tidiane li ma xen de suñ ko xeñoon jabalu Hunaynin mu mokk ba mel ni doom moo tax bàyyi wax na feneen ne xamatu sirru xaatimi wilaaya man maa xenu mbootu xaatimi wilaaya te mooy xaatimi wilaaya bi mu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne man maa xenu sirru xaatimi wilaaya jamaatu bayna zawqi wa diraaya man si man la dajee ñaari xam-xam yi muy xam-xamu mos ak xam-xamu bind yëpp si man la dajee man Baye radiyallahu anhu moo tax mu ne maa ngi génn si jabal tourné wallahi Cheikh Tidiane li may xen li nga ko xenoon jabalu Hunayn mu mokk bu mel ni doom tey mu ne Cheikh Tidiane boobu mooy kan mu ne mooy xalifatullahi Cheikh Tidiane moom mooy xalifa ak yàlla xalifatullahi ramzul kawni moom moo ràññale kawni bi ruuxu jamil xar moom mooy ruuxu wala mbindeef yi waxu wala aslun li wujudaat te moom moo cosaanu am gi sax nag moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaw kon dëgg-dëgg oote xalifa yàlla yomb na trop waaye dëgg-dëgg nekk xalifa yàlla du caaxaan fi bàyyi bi ñu ko laajee si xalifa yàlla sax ba tey waxoon na ni mooy si question Mouhamed Michir la bokkoon radiyallahu anhu mu ne wa amal xilaafat fa innaha daairatu xaqiqiya waaw mu ne xilaafa nag moom daairatu xaqiqiya la moom wa saahibuha waahid boroom nag kenn kese lay doon kenn jiituwu ko te kenn du ko doon moom waaw te kenn du ko doon waaw kon nag dëgg-dëgg oote wama doon xilaafa yéeme na daal waaye bàyyi nee nag kenn dara jiituwu ko te moom kenn du ko doon noonu moo tax mu ne ba tey mu barixul barxi Cheikh Tidiane ba tey melax yi moom mooy melax yi boo gisee asamaan si tas ne melax mu ne Cheikh Tidiane mooy melax yi murajul roodi Cheikh Tidiane yi moom mooy dënu yi wa moom tirul musuun yi moom mooy taw niir yi wa min xaasul bariyaat moom mooy si moom la mindeef yi texee moom mooy xeetali mindeef yi waaw comme nga gis sax ni imaam Cheikh waxoon ne bu tawee sax am na ku tax mu taw waaw bu tawee sax am na ku tax mu taw kon rek kon kazaalika bu danoo am na ku tax mu doon bu melaxee am na ku tax mu melax kon su boobaa it da ngay gis ni moom lépp rek si ndigalam lay doxee mu ne nag tilkal makaarimu mu ne nag teraanga bii nii Cheikh Tidiane am ndax am baana min labanin de nekkul këllëb soow de waaw teraanga bii nga xamante ni Cheikh Tidiane am na ko du këllëb soow waaw maanaam mën nañu defal teraanga nga dem fee ñu jox la benn teraanga këllëb soow bi nga xamante ni dañ la koy jox nga naan ko mu jeex nga naan ko rek jeex na waaye bii mu ne du loolu de mu ne tilkal wiraasati lii ab wiraasa la ndono la min aalal arumaati waaw ci cosaanu ñu sell ñu kawe ñooñu mu jub si yent salaay salaam mu ne haza kii nag ibnu fatimatin mooy doomu fatima
mu ngi si jublu Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne faron nubuwati bànqaas la si yéen sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ne doomu Fatima bi bànqaas la si yéen sallallahu alayhi wa sallam waaw faron nubuwati haza ahmadul xatmi kii mooy ahmadul xatmi moom mooy borom xatmil wilaaya mooti lil maqaamaati moom mooy joxe maqaama yi waaw ku am maqaam rek Cheikh Tidiane moo la ko may mu ne haza lazi kii nag moom lañu yaa si min fa arju si kii nag laa yaakaaree kulla awinati si bépp jamono neelal futuux yi ma am ay futuxaat wa tasihilal maramaat yi ak yombal mboolem caakuteef yi waaw si kii laa ko yaakaaree muy si Cheikh Tidiane mi nga xamante ni bépp jamono rek moom laa yaakaaree si moom am ay futuxaat ak jot càkkutéef yëpp si lu yomb est-ce que nag salaatin wa taslimin ñu ne maa ngi tudd seen lëg julli ak sëlmal ala sanadi yi suma wéeru waaye muy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wal ali ak waa ali bayti wa sahbi ak mboolem sahaaba yi suuf bi nil xalixaati ñi nga xam ñoom ñëpp ay biddéew lañ ñeel mbindeef yi te yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne suma sahaaba yëpp ay biddéew lañ képp koo si jublu rek mu jubal la waaw kon ñu tënk ko foofu bu ko defee ñu xool incha allah ñu ci gën a yaatalee si ay waxtaan wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin assalaamu aleykum wa rahmatullah